samay sët samay doom samay xarit fay naa leen. gisoon ni tey waa Waneer yi dañ ñëwoon seet la defal la benn sargal mooy ci 8 mars bi ñu bëggoon xam lan nga ci famille boobu noonu. xanaa kontaan rek parce que famille Waneer ñëpp a si bëgg a juddu boo déggee ñu naa war a jaañ njëy jaañ mbaa ci yaay naar day famille bi riis moo waral ñu bu ñu woyee la tagg suñuy maam te loolu succès la ndam la wax dëgg yàlla kon ñoom ba ñu ma sargalee ñoom Waneer yi dama siy bég dama siy kontaan wax dëgg yàlla nag kontaan naa bu baax a baax a baax a baax. mën nga ñu fàttali rek quelques concepts ci affaire de famille yoo fi comme dañuy dégg ñu naan Waneer yi yuur yi waa xonka bopp. waaw boo déggee loolu ku nekk ak sa maam Waneer yi mooy suñu maam xonqa bopp yi am nañu kee ngi toog maam jaara xonqa bopp la moom yuur la ñeneen a ngi fi ñeneen a ngi fi kon wax dëgg yàlla manoon la muy bég kontaan te xam ne nuy maam liggéeyal nañu ginnaaw suñuy maam liggéeyal nañu ba xëy dem ba saxa noonu te dama war a góorgóorlu tànk yi nuy maam doxee woon nu doxe ka te doxe nañu ko ndëkk surtout biir a Waneer dañu ma fonka dañu ma faale dañu ma yëg moo waral li ñu ma defal ma ka te du ma nekk nekk si biir a Waneer waaye nag bég naa si kontaan naa si maa ngi ñaan yàlla mu màggami ñoom ñiy des di kilifa yu góor yi yu jigéen yi it yàlla na leen fi yàlla bàyyi nu fi bàyyi fi bépp jullit lii ku mu doyul dara du la doy ku mu neexul it wax dëgg yàlla loola yàlla dogal yàlla na yàlla dolli sutura dolli nu man dolli kantan kontaan naa nag bu baax a baax a baax a baax tabarkàlla macha allah. macha allah ba tey ñu ñëwaat ci question yi ñu gis ne yow ci Yoff da nga fi marqué sa empreinte ci wàllu ndëpp tradition affaire lu maam daan def. waaw sant yàlla ndig dañu juddu fekk nuy maam yori cosaan nuy maam nekk fi di faj ñoo xamee ne seen yàlla dafa dogal it wax dëgg yàlla it cosaan jàppaleen bu leen cosaan jàppee it ñu yóbbu leen si kër maam yi ñaan fa yàlla ak yonante ba yàlla jox na si ndam ndi kenn manul dara kenn xamul dara yàlla moo xam yàlla moo man yàlla mooy dimbalib jaam waaye nag yàlla noonu yàlla bàyyi asunu cosaani maam yi nu di si dimbaliwaate di si moom daal tabarkala daal yàlla na yàlla dolli sutura dolli nag man te bàyyi na sunu cosaani maam yi. amiin yaa rabbi maman looy wax sa mot de la fin. sama mujj wax sant yàlla sant yonante ba sant leen rek ndeg lii dama si bég dama si kontaan ndig laa ko dara kër yu si jéen ba kër maam li maamu laay ay ëtt rek a fi nekk ay kër waaye yéen a ngi bàyyi ëtt ya bare ñëw taamu ëtt maam Birane mii di fi def émission bi di fi def ndam lii xam ne moom la ñëpp a bëgg ñu indi ko fi sima kër dama si war a kontaan bég si kontaan naa si yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla yal na yàlla guddal seenu fan te dooli seen ak wér te kànda gi yàgga lool ba seeni doom ak seeni sët di ko def lii ndam la wax dëgg yàlla ndam la te ka mu neexul it ndam la ku mu neexit ndam la kon yal na yàlla dooli seen sutura dooli seen ak man dooli seen kantan man daal doom kontaan naa daal doon na si cosaan mu nga jóge Jolof boo déggee ñu naa cukkali njaajaan njaay njiglaan njaay jaañ sale njaay jaajaan teggu mbooj ak njëmbënd te yàlla si di bur sa njaay yële di burub gànnaar soo yoree nag jàmbur doo ko mayem soow soo ko mayee soow it maam Birane nanguy nagam boo ko déggee Jolof la ñu jóge ñëw sawub janta siñ te fii si sëmba jiwun ñun dëkk foofu la ñu doon na loolu moo ñu fi indi ndeppal démb mooy ndeppal tey rek dig ñi fi nekkoon démb ñoo jàngal ñi fi nekk tey ñi fi nekk tey seen dëgg te mag ña jëkk ñi moom la ñu doxee loolu nag day naa sant yàlla ndig li fi mag ñi bàyyi woon moo fi nekk dara jogu fi te dara du fi mas a jóg ndëkk incha allahu rabbi